ça va yéen jàmm. ana Baye Fall. waaye laa leen saako. waaw. saako. yaa ngi saako ah. ça va grand. ça va lu bees. ça va. ana Baye Fall. Baye daa génn. dafa sori wala. ah tàggoowul mi génn. kon ñu baal nga woo ñu ko wala ñu jox ñu numéro ñu woo ko. xaaral ma woo. ah tey dañ laa bett de. ah waa saay mais ci lu ngeen ne. waaw sant rek bisimilah. Africa Press 24. waaw sunu. góor. waaw sant rek Fall. maa ngi leen di jàpp. ñu ngi sant bu baax tey moom dañ laa bett moom. waaw tey da ngeen maa bett de. waaw Fall ñu ngi siyaaraat rek. oui Baye Sidi maa ngi lay siyaar bu baax waaye sama waa ji naka waar. waaw sant rek. oui tey jii rek maa bett moom. waaw gis nga tey ñu bett la bëggoon waxtaan ak yow lu ndaw rek parce que xam nga ne temps bi bay la ko parce que yaa ngi ñëw bëgg a nekk ci waar bi. waaw maa ngi lay bëgg baax di bëgg waa Africa Press 24 di nuyu waa Sénégal ñëpp di nuyu góor jigéen mag ndaw xale. waaw Fall tey ñu ñëw fekk na si place liggéeykaay bi ñu yëpp yaakaar nañ ne Sénégal yëpp yaakaar nañ ne liggéey bi moom bàyyi nga ko. parce que théâtre bi moom nga gënoon topp. tey mu mel ni ñu fekkaat la fii nga bëgg a solaat tenue nekkaat ci waar bi. est-ce que théâtre bi li mu doxatul wala li nga gisatul moo tax nga nekkaat ci waar bi wala. non tenue bi mosuma ko simi Baye Sidi man kay ku ma xam ne ba ma liggéeyul tourné jiw ma wala dara man maa ngi fii atelier bi maa ko sampoon avant théâtre kon théâtre bi tax ma bàyyi ko bi nga ñëwee kay nee nañ la damaa génn newuñu la nekkatu fi de dangaa ñëw ñu ne dafa génn dafa ku génn kay bi mu génnee yàggul. waaw mais dafa am ñoo xamante ne tey jii moom moo tax ñu ñëw fii. pour ñu dugg directement ci question bi. ñenn ñi dañ ne carrément Baye Fall dafa bàyyi théâtre dafa di wàcc ci métier bi loolu moo gën a tax ñu ne xaaral ñu doxandu xool ba xam loolu gars yi am na. non bàyyiwuma de xam nga tekk joo gis da lay woon aw yoon dañoo pause. dañu newoon ci benn liggéey pendant 3 ans ñu nekk ci di ci dóor bàyyi dañuy sonn ñu jékki-jékki ni tekk dégg ko sëñ Fall ni tekk ñu ne yolla tey topp dañu ni tekk rek mais yolla ngi ñëw dañ naan dañoo bëgg ne yoll moo tax ñu ni tekk rek waaw ñuy xamle rek ni tekk joo gis rek day wane aw yoon gën a leeralaat yoon yi quoi te liggéey bu du amul nopp lu tam amul quoi waaw loolu la rek mais dañuy ñëwaat mais fii moom du ma ko bàyyi parce que fii lu ne mën naa ko cee am fii nga mu fekk nii defal na ma lépp li ma am fii aw ma ko sax ci théâtre boobu ngay wax noonu fii li ma fi am li ma créé fii créé wu ma ko sax ci théâtre ndax lii yàlla ma booleeg moom ma nekk ci théâtre maa ko bëggal sama bopp nekk ci te lii sama métier la quoi. est-ce que Baye Fall ni mu daan liggéeyee ci organisateur bi. ba léegi moom lay def est-ce que bi ñuy liggéey ba léegi wala day ñëw toog pour superviser. liggéey yu métti ya ma daan liggéey moom banaa ko bàyyi jàpp ay pono fii di ko dóor ak di rey sa bopp ci maali forog yooyu moom du ma ko defati nag moom kay yu yemma maay yu ndaw ndawaan yi rek laay liggéey mais liggéey yu njëkk ya moom jàpp ay martu di dóor dem ci chantier yi di pincer ay pono di monter wekki pono yi bil yi ak yooyu non yooyu moom wax dëgg yàlla banaa ko ndax yooyu boo koy xool bàyyi xarul la daal waaw maa ngi daal ci théâtre bi nooy moo tax nga bàyyi loolu tamit Baye Fall. waaw théâtre bi nooy na de ndax toog rek ñu teg lay caméra ngay wax moo ëpp noof laay de. mais tey jii bu fekkee da nga am par exemple comme pono yu mag yi ngay wax wala yenn chantier yu mag yi. waaw. nga ne dootoo ko def léegi kon nooy def da nga koy bàyyi jox ko keneen. non duutuma ko def toujours mais léeg-léeg rek ma ñam ci nag. waaw léeg-léeg rek bu ma gisee sama gars yi démb yi ñi nga xamante ne xam nañ ma ci ni ndaanan man bàyyi nag lii may def ni ndaanan ku lu fa dërin laaj
gisuma ku ma ci dësee mu gisuma ko. lii dafa ripp na. yàlla li ma ci yàlla may gisaguma ku ma ko ci may. gars yi xam nañ ma de waaw anciens yi xam nañ ma bu baax a baax a baax. Baay. waaw 14 xam nga ko 14. 14. mooy 14. waaw 14 ak yi am na 15. yow yooyu. yow. 14 bi mooy 14. 165 70 14. dégg nga loolu. waaw. bii mooy 14 am na 15 am na 16. am na 15 am na 16 saa neex nag naan na yi ndax danaa ko fi joxe ay cours ay jamono. ah bon. na ko yi de njool ana war est-ce que lii sax Baay Baye Fall feeñatul temps yi mi ngi ne teg comme waa Sori Levant ni mu ne teg. mais Baye Fall moom chaque jour ñu ngi koy gis internet bi. gis nañ tabaski bi yow sa jabar gis nañ nga takk bi deuxième femme. gis nañ chaque jour publication yi dem Baye Fall lii Baye Fall laa mais Baye Fall lan moo waral chaque jour Baye Fall. non dama dul yembar rek xam nga boo dul yembar moom Baye moom say lamp day leer man ay lamp yu leer laay taal bu ma doon yembar takk di ko nëbb mais dama ko takk bi ngeen ñëwee yéen dafa naa yéen waa Africa Press 24 yéen a ñëwoon fekke lépp bind lépp xam lépp mu tasaaroo ci site yu bari reprendre ko loolu dama dul yembar yembar du jéggi braay te man du ma yembar. mais Baye Fall doo yembar loolu kenn warante ko Baye Fall ñaari jabar la am. non ñaar rek maa ngi ci ñaar rek. Baye Fall xalaat na takk ñetteel wala. non takk ñetteel moom bëgguma ko. ñaar rek doy na ñaar bàyyi ñaari jabar doy na ci jabar nag man ay ñetteel ak yooyu moom bëgguma ko ndax sama temps moo ma ko mayul daal sama temps mayu ma may AFF la non man kay dañ ma bàyyi ci ma dóor fii dóor fële rek. léeg-léeg ma dem boori Dakar waa jam ñaajo léeg-léeg ma wàcc si kees dugg. mais nan ngay dundee say ñaari jabar yi. Awa Koli maa ngi koy nuyu bu baax di ko bëggee sama xarit la sama soxna la moom ma nga jam ñaajo dégg nga. Assou Thiam mi ngi Thiès moom naka jekk ñoo nekk fii sëy nañ fi de 20 ans yàlla na yokk ñu sëy ba caatlu ami njaboot màggat kooku ku ma xam-xam nga maa ngi moom du dëgg moom moo nekk Thiès keneen ki ci des mi ngi jaabante liggéeyam la yor quoi mi ngi jaabante Dakar Thiès mu tax affaire yi toogagul benn place parce que dafa yor liggéeyam ma yor sama liggéey kon du ma mën di continuer fii toujours du ma mën di continuer fii toujours mais lu waaye ma war a am danañ la ko jox bu soobee yàlla. Baye Fall nan ngay dundee ak sa jabar yi ak sa fans yi parce que ku xam Baye Fall xam ni dafa bëri fans macha allah. te fans bi bëri ay jigéen lañ. te yaakaar naa ne instant yi plaignant bi wax ji yëpp Baye Fall la maanaam ci affaire jabar nan la sa jabar dundee ak sa fans yu jigéen bépp jigéen bu mënta muñ mënoo sëy ak man il faut nga am patient am yar am teggin mën a muñ. surtout loolu bàyyi sama jabar yu bari looloo ko tas laal nga fu garaaw nag
jabar yi sëy ak man ñëpp samay xarit lañu ñu ngi nekk au courant ci lépp amu ci kenn ku ma tàqalikool ñu meroo wala ñu xuloo wala ñu xeexoo wala dara mais bépp jigéen bu bëgg a nekk ak man il faut nga mën a muñ mën a sëy ndax man du ma waajoo xamante ni que damay saloo par buy taxawaalu nii rek comme ça kilifa laa am naa judd fu ma juddoo am naa ay mbokk am naa sëriñ am naa lu ma gëm ku dul Cheikh Rafal gëwuma ko du dëgg kon bu ma nekkee jigéen ju bëgg a nekk ak man ma ay fans nga xam te ni bu ma la waxee dëgg daanaka wëruma Sénégal fépp déw ma fa mais xoli Sénégalais yëpp maa ngi ci parce que li ma indi Sénégalais yi bëgg nañ ko te bëgg nañ ma ci kon jigéen ñi bëgg nañ ma góor ñi bëgg nañ ma du dëgg mais képp ku bëgg a nekk ak artiste il faut nga mën a muñ yaatu xam fi ngay taxaw loolu la rek mais man du ma sox kuy doxaan man aw ma gel est-ce que mosoo si am problème ak benn non ba tey ay affaire fiiraange rek fiiraange xam nga man samay jabar fiir rek laay jotee ak ñoom kii la wóoru laa woo ko la WhatsApp koy waxal ni te loolu artiste yëpp ko am problème yi artistes yi am ak seen i jabar yëpp dama koy am ak samay jabar mais boo ma xamee bu baax understand ni que yow da ngay sëy ak artiste il faut nga am mën a muñ am patient xam ni ñu samay fans lañ. Baye Fall ñu gisoon na ci koor gi nga nekk ak ci beneen groupe. loolu contrat la woon wala yow tey Soleil Levant tënku leen si ngeen bañ a joué feneen am biir. non ah Soleil Levant ñun équipe bi ñu yor defe naa duñ ni kenn ndeysaan kilifa gu mag ci aar bi mas na maa wax ni ma boo gisee foo mën a xare mat mus fa dara ndax ndàññaar rek du jàngu maanaam kilifa guy yaatal moo lay wax loolu yaa ngi bokk Soleil Levant mais boo gisee foo xamante ni que mën nga faa dóor dara entre temps loolu tam yàqul ci aar bi baay ñun ñëpp benn lañu Mamadou bi tey moo ma soxla woon rek woo ma rek ni ma kaay defal ma lii rek ma defal ko loolu la rek Soleil Levant tam buñ ma soxlaa dañ may woo ma ñëw def li may def rek dem sama yoon. est-ce que Baye Fall bokk na ci ay séries yoo xamante ni mi ngi waaj nekk ci war a daw ci télé bi. waaw série yi ñëw dinaa ci bokk yi Soleil Levant di def yëpp dama ciy bokk. non mais à part Soleil Levant est-ce que ñu ngi lay mën nañ la xaar ci beneen série. non loolu moom beneen question beneen débat lay doon loolu ñu all anglais dox naan beneen vibes loolu bu ñu tollee ca loola danaa xam lan laa cay wax mais xam nga lu ñëwagul moom guddi yi ñu toll nii moom liggéeyal Soleil Levant moo ma gënal daal. maa ngi leen di nuyu sax de passage di nuyu Aziz di nuyu sax sa waa ji Cheikh Ndiaye di nuyu Sanex sama xarit di ko bëggee bu baax waaw. ñuy waajal màggal da nga nekk Baye Fall ñëpp xam ne carrément màggal da nga ciy demen bu doy waar. mu nekk bis boo xamante ne bis bu rëy ci murid yëpp ci Baye Fall yëpp. nan ngay waajalee sa màggal ren. man nag Baye damaa bokk Mbàkke laa dëkk bu ñu doon séddoo Mbàkke fii may waxee ak yow nii am naa fa loo xamante ni mën naa ko bu ma ca jàppee mën naa cee am dara bu ñu doon pàccoo Mbàkke ak Touba am naa fa cër ndax fa laa juddoo sëñ Touba moo wax Touba li Abdul Muridin Sadixin law ma bi xitmatin aw bi ubbil aw addiyaati bépp murit foo mën a nekk boo amee wér ak fekke ak tal da ngay ñëw ñëpp lañ ci woo màggal moom ku ne xam na ne bu sëñ Touba wootee ñëppay ñëw sëñ bi wootee moom ñëppay ñëw xaadir yeeg laayeen yeeg ñaseen yeeg ñëpp dañuy ñëw sëñ Touba woote sëñ Touba pour ñëpp la. macha allah gis nañ ñu ñëw ci pono yi léegi nga wan ñu carrément li nga mëne. liggéey fi liggéey boo xamante ne yaakaar nañ ni Baye Fall partenaire pono. tey nga def démonstration bu doy waar bi kon ñu bàyyi la rek nga xamante nga tàggatoo ñi nga xamante ne ñoo ne seet. waaw ma tàggatoo ak Sénégalais yi rek di tàggatoo ak ñëpp di wax ne sama fan si yëpp nañ ma ñaanal man ñaan rek laa soxla Baye ak gudd fan ak wér. di nuyu waa Ndakaaru di nuyu waa Sénégal di nuyu waa ñëpp ñi may jàppale ndax koo xam te ni ñëpp lay jàppale moom booy gërëm da ngay gërëm ñëpp maa ngi gërëm tout le monde ñëpp di sant sëñ Bamba ak Cheikh Rafal di sant sama sëriñ sëñ Cheikh Fall Baye Gër moom sëñ Fallou Fall borom daam àjjana moom soxna Faati Kan sama maam di nuyu ñëpp di nuyu Sénégalais yëpp di la nuyu yow ndax yow sama rakk nga sama xarit nga yàgg noonu Africa Press 24 boolewunu ma ak yow maa ngi yow la woon te ba ñuy dem Ndakaaru. waaw leer ak yow la woon ci lépp macha allah. waaw loolu la quoi di bëgg ñëpp
waaw jërëjëf Baye Fall gis nga tey moom la leen doon xam bett ko fii ci atelier macha allah mu nekk fu disponible ñu woo ko rek téléphone rek mu taw ñëw. di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ki nga xamante ne mooy sëñ Bassirou Kane sëñ Maam Cheikh Fall. waaw sëñ Amdi Fall. maa ngi koy bëggee bu baax Maam Cheikh Fall. di nuyu sëñ Assane Fall di nuyu Cheikh Ndigal Fall di nuyu waa kër sëñ Cheikh Fall Baye góor ñëpp. ndax mbégaree taasu woon na sëñ Cheikh Fall Baye góor yaay nan bu nu xolli Fall kenn du la taxal suuf kër maam Cheikh Ra Fall gi nga bokk kenn demul nga des loolu mbégare ak sa sëñ Cheikh Fall Baye góor di nuyu maam Cheikh Fall di nuyu Cheikh Amdi Fall di nuyu ñëpp gërëm ñëpp. di nuyu Baye Fall yëpp ak sa